18 safar ak 18 safar. DNG TV ànd ak yéen ci seeni safar. DNG TV di ànd ak yéen ba 18 safar. waa murid ma ne Sëñ Tuubaa dani xaret yow ma faq isaa min al atar li xidmatil muxtaari fi sëri safar sëñ safar. DNC TV fas yéene jëli ila Touba yi. DNC TV dañu ci ànd ak borom xam-xam yu mag ci émission yu am solo ñuy waxtaane màggal gi di waxtaane borom màggal gi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mbokk yi. cey safar cey mën a safar DNC TV di ci ànd ak yéen mboolem daayira yi mboolem kuréelkat yi ak rajokat yi ak ñi fas yéene amal seeni safar te fas ko yéene yaatal. gaaw leen ngeen jokkoo ak ñoom ci numéro yii. 77 909 43 41 wala 77 107 60 25. fu ngeen mën di defee seen safar bu ngeen jokkoo ak DNG TV mbokk yi dina kawe te dina yëngu. kon nag DNC TV ni leen koy waxee saa su nekk pour askan wi la di te saa su nekk mu koy gën di firndeel xam ngeen ni événement bu ne daf ci ànd ak yéen di leen gunge.